Sénégal nuyu naa leen man la Cheikh Thiam ambassadeur de la jeunesse sénégalaise benn waaye dafa maa envoyé audio ni ma sama vidéo bi ma def ci jigéen ñi du ko mës a partagé parce que dafa mel ni dama samp ay caméra seen kër ndax loolu rek la ñëpp di dund waa kër ga moo tax ñemewu koo partagé. déedéet man mii léeg-léeg ma wax loo xam ne au sein de ma famille day am ñu bari ñu ciy déranger mais loolu du ma tax a changer discours de lijjantiwuma leen man Sénégal moo ma tax a jóg Sénégal nag dafa yàgg rafle ku ko waxal. ñi fi bari nay waxkat mais ñi fi wax ñëpp dañuy wax far fii wala ñu wax far fële moo tax boo mënee décrypter ay wax day dénaturer parfois man nag loolu yàlla damaa tegal boobu nag faraluma ku yàlla bind ci réew mi moo tax samay wax ak saxaar la bopp bi mën na la romb lu yàgg di daw mais ala kulli al di nga dugg ci genn wagon bu fekkee yaa ngi ci gaar gi moo ba bref loolu taxul woon sax may def vidéo bi Ousmane Sonko laa ko jagleel déglu naa discours bi mu def tey mais li ma jàppoon mooy Ousmane Sonko tey bu dee jël micro di wax li muy njëkk a def mooy jaale waa bateau Joola ndax li ci ëpp ñi ci ñàkk seen bakkan suñu mbokk la ñu ñëpp mais moom rawatina moom mi fa dëkk nga xam ni moom ñoom la yaakaar ci li muy def mais ma leen di xamal ni Sénégal amatuñu ay opposants ay ennemis wu ñu nekk ci pouvoir bi la ñu am ñu bëgg ñoo embarqué ci seen animosité boobu noonu hypnotiser nañu bopp jeunesse bi mais may woolee ma réew yéen ñi nga xam ni am ngeen tuuti bon sens mën a décrypter discours mën a décrypter wax ces gens là yoruñu ko bu fekkee cette race d'opposants la ñu am ay Ousmane Sonko ay Barthélémy Diaz ay Guy Marius Sagna ku ci gën a ñaaw aw làmmiñ nga ni kii la ku ci dàq taxaw wax lu bon nga ni kii ñu nekk ci biir Sénégal goo xam ne ñëpp xam nañ tarixa yi ko yàq tarixa yi li ñuy yàq Sénégal golo yi yàquñu ko ci àll bi bërki Dembo Ndiaye laa leen gis ñuy dem di dat di sukk di ramaka aggroupé wu di rampe devant les marabouts yoo xam ni amuluñu njëriñ réew mi ba pare di saaga ay goro yoo xam ni ñoom bañ juddoo ba léegi dañ koo liggéey Ousmane Sonko léegi gis naa ay discours am force mu am victime temps yi victime am Youssou Ndour la bëgg a def victime Youssou Ndour dégg naa muy interpréter naan ouragan uppal asamaan ba jant leer ma jatoog satellite loolu bi mu koy way yow duggagoo néegub góor bàyyi leen as gor soo xam ne dafa judd ci liggéey yaru ci màgg ci ba àdduna bi ñëpp reconnaître ko ci mais africain mooy xalaate noonu da ngay judd ci ndóol yaru ci màgg ci am koy gis di ko xemmem ci télé yeeg image yeeg àdduna bi ñu koy waxtaane nga bëgg a mel ni moom wala nga bëgg ko jege wala nga séq ak moom sax nuyoo àdduna di dox ba nga nekk kilifa pour nga refléter sa dimension grandeur il faut nga mesurer ko ci moom te mënoo ko def de sens positif da nga koy attaqué di ko cokkaas mais waa ji bu leen mës a tontu ci àdduna kii dafa def li mu war a def Youssou Ndour am nay defoom comme nit ku am ay njuumte loolu raflewul ñu koy wax chaque jour ñu ñaa ngi koy wax mais mi ngi jariñoo réew mi dëgg la mais mu ngi jariñ réew mi gars yi il faut ngeen arrêter seen nafeq gi indil ñu beneen discours damay dégg ñu naan ñuy jaxase waa ji moom day jaxase rek léegi Ouspémi Keïta lay wax jël ay Tiken Jah Fakoly ay Salif Keïta dem jëli Russie dem jëli fee ñambaas xamut li muy wax maîtriser wu ci dara man vraiment bëgg naa ko topp damay gis mbaboor mi ko topp bari lool mais su ma dégloo ay discours am gisuma lu ma mën a convaincre lu ma ko mën a jàppee Sénégal ana opposants yi ana ngeen les gens de bon sens